يا رمضان أحلاها أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك. يا رمضان أحلاها أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك. صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله. Bienvenue, c'est Ahlul Bayt Rasoul Bassoum et frères. Soutillé à Tirogne, une grande boutique réputée dans le Fouta à travers son savoir-faire. Ici, tous vos rêves seront exaucés. Bandila be Fouta Nkobe, Bissimila Mon et boutique Ahlul Bayt Rasoul Bassoum et frères. Tempere Mon Gassi et Kofate, produits électroniques, cosmétiques, parfumerie, bijouterie, habillement et nawande tissus. Anjugida ko programme maoud, yang, mariage wala baptême. Ahlul Bayt Rasoul adenima tussi, gorko wala debbo. Bazin Ries, Jezner original. Bazin V. Meras. Merda. Non, samba yangi fi. Ah, samba. Samba wallahi. Yangi jam. To abi. Sama la ngi gis. Ma ngi fi de. Ko rero. Ñak haris la. Naka tangay ko. Tangay bu muy fi. Alhamdullilah. Walla men golé mo. Wana la sax bi nga la di defar nga bol bi ba pare. Waaw. Waaw, legi mom lay. Sinon, on va essayer de voir. Voilà, merci. Coup de voilà. Merci beaucoup. Non, pas de l'indé, vous non? Bon appétit. Il y a des gens qui m'ont dit. Ah, c'est bon. J'ai vu le temps. Voici, vous m'avez voir. Et Sam? Sam? Oui. Combat ça, tu as combattu un peu, quoi, tu m'as droit. Mais il n'y a pas de faute. Faute. Hey, mami ñam de kon non. Yes. Kon non. Hello mi. Mi mi na nan di mi hala. Je tu fi da ñama no. Hey, nit tam. Ba sa même de boko jo. Hey, nit. Ñam bagge ma boko jo wala ni bagge ma. Cheikh yo. Andi len dox. Anga samba. Tu tak ma fodde na fodday ni. Bala mi di ma ha même boko jo. Ala ti meme setan. Nga wax li nga mune wax nga dem sa yoon
sinon ko bakkar quoi ne le sene hat ene hore ene ligeunte te yefu jambour waawul anya rek kebe neex na mo neena mo chef yo may ko nok na ko kam diam haali kene ko gam na ko na sur na tamay sur na leen anya sa la mo di ni di di te hal hol hol ni hol ni quoi anya mo nga ay de ko kam diam ya mo nga ay même mo ndox mo daan mo nit jako kaste chef ko kam ya Maud, yang mariage wala baptême ahlul bayt rasoul adani matusi gorko wala deb bazin ris jezner original bazin veba couleur vaxi vetaguet vaxi original choub kabado tisi homme et femme kala ko tiokh ludon hande eko fati tusi nanato ahlul bayt rasoul basoum et frère bagi ikesi kadi ngarti oldum o wi facebook whatsapp ene wande brodeji baddi fayda le groupe ahlul bayt rasoul basoum et frère ce sont aussi des experts en bijouterie kala ko mbawdon sohlude hande eko fati tchoudari tchakouji or tchakouji plaqué montre en or montre plaqué nanato ahlul bayt rasoul ahlul bayt rasoul wi bufsu sam miné min kadani don kala ko debbo wawi sohlude padeje pour rewbe sac pour femme sac vip nanato to ahlul bayt rasoul basoum et frère met à votre disposition des produits électroniques de haute gamme ahlul bayt rasoul ak dani on frigo ji original frigo ji vertical frigo ji horizontal taw kadi ko frigo ji di gandanda hore ma nyamata courant hay seda ahlul bayt rasoul hadani don o maye ventilateur tourouji original ventilateur simple ena wande ventilateur mo gandanda horema ko an ettata ndiyam bada hen ena wifa galle o fo buuba e marque mo bawda yitte fof bandirabe foutankobe kala ko hande ko bawdon tioklude e ko fati produitji electronique odo mbawi yade to ahlul bayt rasoul ko wayno radio ji de toute marque sonorisation sonorisation mo gandanda horema so hubbi dum do an gondo tambakunda manan micro ji telephone frigo ventilateur télévision écran plat simple, panneau solaire, tout volt, mini-scène et na wande kadi climatiseur. Numéro de téléphone 77 418 35 13, Walambada 77 586 93 13. Ahlul Bayt Rasoul, Basoum et frère, ce sont des leaders en électronique. Bandirabe kala tchourloud Ahlul Bayt Basoum et frère, ngarta ko ha tchiloy salndu fouta, Walambada odo numéro de téléphone 77 418 35 13, 77 586 93 13. 13.